mbokk yi bàyyi xel kërug yéenekaay gii di Sabal Tomnet Sabal TV Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof lu soxal jongante yi tànn njiitu réew mu Sénégal atum 2024 PDS dinañu xamle seen taxawaay waaye nee ñu xalaatuñoo ànd ak Amadou Ba. PDS dinañu xamle ban taxawaay la ñu war a am ci jongante yi tànn njiitu réew mu 24 fani mars atum 2024 bés sukkandikoo ci Maguette Sy mi ndawal Karim Wade PDS dinañu wax ki ñu àndal ci jongante yi balaa àllarba waaye daal ak lu mën a xew nee na xel xalaatul ñuy ànd ak la waxub Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. lu soxal jongante ba tey Abdoulaye Seck doom la ci Idrissa Seck mu ngi sàkku ci saa Sénégal yi ñu may baayam muur Abdoulaye Seck di taaw Idrissa Seck li mu tànn mooy gunge baayam ci yënguy politique am muy mbir mu door atum 2019 ak léegi ndax cofeel gu mu am ci baayam muy xamle ne wareefam mooy nekk ci wetam di taxawu ci lépp lu mu sumbo ci jataay bu mu seq ak l'Observateur xamle na ne yéeneem mooy gis baayam mu doon juróomeelu njiitu réew mu Sénégal bëgg naa lool saa Sénégal yi may ko muur ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg ki mu doon loolu mooy sama yéene ji gën a rëy Sabal Tomnet. Sabal Tomnet. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñooy wéy di teewlu Sabal Tomnet Dame Bamba Dieng ci kàddu gi. njiitu réew mi Macky Sall dalal na tey kilifay ëtti tasukaayu xibaar yi ci biir réew mi tañ wi sant nañu bu baax ci taxawaayu njiitu réew mi jël dogal far mboolem galag yi nga xam ne kër yooyu ameeloon nañu ko càmm gi ba weeru décembre atum 2023 seen càkkutéef gi jëmoon ci wàññi njëgu jàllale ci TNT bi nangul nañu leen ko sant nañu nag bu baax ci tabb gi njiitu réew mi wane jëme ci ëttu tasukaayu xibaar yi Dame Bamba Dieng ngir Sabal Tomnet.